فسورة إبراهيم تبقي تذكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني في تراب تحدثوا. wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayidina wa mawlana muhammad ibni abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa radiyallahu an ashaabi rasulillah sallallahu alayhi wa sallama wala hawla wala quwwata illa billah ya himmata shaykhi uhduri lana bi hadha almahdari wal taatafi bi nadratin tati lana bi zafari. gannaaw sant yàlla julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam di ziyaara mbokk jullit ñëpp di ziyaara alxalifatul am cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahim Niass di ko ndokkeel te di ko ñaanal yàlla te di ñaanal yàlla yàlla may ko wér ak mboolem njabooti seyxul islaam wa barakatul anam waaye di ñaan suñu imam Seyd Ahmed Tidiane Aliou Cissé taalibe yëpp ñaanal ko yàlla may ko gudd fan ak wér bam delsiyaat ci jumaa ji ñëpp namm nañ ko di ñaanal mboolem ay rakkam ak mboolem muqaddam yi àndoon ak bàyyi seen njaboot ñëpp mboolem taalibe Cheikh Ibrahim yëpp waaye ci tëbbi Mawlana Cheikhul Xayri ñu ngi ñaan yàlla yan yàlla guddal fanam may ko wér yan na ko yàlla yàggal ci kanam umma bi ci kanam àddina bi yëpp ay sémboom ci xeet wi yan na yàlla defal ko ko. tey ñu ngi ñëwaat beneen yoon ci point boo xam ne diggoon nañ leen ko muy leeral wax yi nga xamee ne naafeq mën na cee jaar pour oyofal mbiru xalifa yàlla wala koo xam ne dafa murtat nga xam ne day bëgg lépp yàqu wala koo xam ne dafa feebul ci gëm nga xam ne pour jox bànneex ñi nga xamee ne ñoo weddi ndax ya muy yaakaar ci ñoom comme ni ko alquran jàngale mook naafeq bi wala koo xam ne dafa feebul waaye bakkam daf ko not bëgg naa ut lu muy layee ak feebulam bi maanaa ñàkk yaqiinam ma jox la exemple koo xam ne dafa gëm Seexu Tijaan dëgg waaye mu ngi ci bàyyi waaye amut ci yaqiin dégg nga wala ku gëm bàyyi dëgg waaye mu ngi ci seex waaye amut yaqiin ci mbiru seex kooku su ko bakkanam notee dafay ut ay lay yu muy layeele lim gën a am yaqiin muy bàyyi ak li nga xam ne mu ngi ciy dute mu wane ne war nañ cee mën a dute. wax naa la ci waxtaan bi passé ne la xalifaab yàlla dafa am ay uslub ay méthode ndax xalifaab yàlla mooy daa yi mooy ootekat bi am ndigal ci yàlla dafa am méthode yi nga xam ne moom la ñuy doxalee ñoom ku nekk nag jamono bi nga nekk yan genre méthode yow la ko yàlla xamal moo tax doxin wi daawa bi yow lañ ciy déglu te loolu dana fës ci suñu waxtaanu tey bi xalifa bi yàlla it foo ko fekk kam uutu la muy waxtaanee kooku di ko tagg lu bari dafay gën a bari di wax ci boppam boo seetee bàyyi diwaaneen mais jaame bi yëpp yenentu Cheikh Tidiane léeg-léeg mu boroxal boppam ci benn bayti ñaari bayti kon ka ñuy uutu la ñuy gën di samp di seen bopp moo tax nag ku xamut uslubu daa yi ootekat bi métatu mën na laa sabab nga foog ne ka muy samp rekk a fi ne moom du dara moo tax ñuy faral di jëfandikoo wax jooju bàyyi wax ko ci kaasif waxuma ne man la ñoom ñoo wax ne man la ma ne man la loolu wax yëpp pour suufeel sa bopp pour nëbbatu feeñal sa kilifa
moo tax waxoon naa la ci waxtaan bi passé ne nit mën na jaar ci waxu baay muy naafeq bu nekk kër baay wala ku daif wala ku nàngam wala ku murtat génn pays bi jaar ci loolu waxi Baay Ñas pour jéem a weddi Baay Ñas. danaa la ci jox exemple. Baay Ñas daf ne fa cheyqi fawqa al aarifina wala thunya sawaun alayna man yamutu man yaxya. mu ne sama sëriñ Seexu Tijaan moo tiim aarifina yëpp moo ne ci kaw aarif yëpp amut ku ko ci ñaareel moo xam ku dund wala ku dee. nit mën na cee jaar ci wax ji ne kon Seexu Tijaan moo tiim ñëpp même bu génnee àddina moom mooy tiim ñëpp kon mooy xutbu zamaan te waxu baay bu leer la nag. baay wax ne taalibe bi amul lu mooy wëlli bii di Seexu Tijaan ak yenentu bi ak yàlla ñeneen buñ nekkee ci xolam ñu dul ñii du xam yàlla te taalibe bi dugal na baay ci xolam ba pare. kon ku bëgg a naafeq bëgg a inkaar baay mën na jaar ci wax yu mel nii. ba tey baay wax na ne Seexu Tijaan radiyallaahu anhu wa haada abul faydi qutbun faridun bi kulli usurin wa haada humaami. baay nee na Seexu Tijaan mooy borom faydu bi nit mën na caa jaar ne baay du borom faydu bi Seexu Tijaan la. Seexu Tijaan mooy xutbu fardu jaamio bi kulli usurin. naafeq bu ne ci kër baay mën naa jëfandu ci bayti bi ne kon baay du xutbu fardu jaamia li ngeen di wax wérut. dégg nga Seexu Tijaan mooy xutbu fardu jaam même bu fi newutu sax affaire yi ci moom la yam parce que seen sëriñ Baay Ñas wala suñ sëriñ Baay Ñas moo ko wax. kon nag su ko defee mooy farit bi kulli usurin ci jamono bu nekk. nit mën a jaar ci waxu baay ba tey qadama cheikh fawqa arqu bi qawmin kulla asrin nit mën na jaar foofu. kon jaar ci waxu ootekat ci bi muy tagg kilifaam jébbal ko maxaama yëpp mel ni du dara loolu su nit ki jàngee te amul dégg te xamul uslubu daawa lam jàng ci école bi rek moo ne ci bopp bi yu ci bëri dafay sonn ndax fa muy xalaatee dafay néew doole daal. kon nag su ko defee yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax nañ ne am na werante nag hadiis la am na werante mais amul problème ñun yonentu yi dégg nga dañuy wax ak nit ñi kemtalaay ak seen xel fu mu toll maanaam dañuy jël par niveau di yéeg ndànk-ndànk. moo tax suñu waxtaan bi passé dama la joxoon exemple bu rafet mooy cheikh bi mu ñëwee fekk débat bi ñu naan bàyyi am na lu ko lënt ak bàyyi dara lënt ko bàyyi kenn ëpp ko ma xaama ba mu ñëwee rek daf ñu indil bàyyi boo xam ne dara du ko lënt te weddiwul bàyyi bi nga xamee ne nee na boo ñëwee ba ci moom saxaal lënt ko dafa ñëw rek fekk coow li métti lool ci nit ñi te moom mooy daan yi bi moom mooy ki feeñ kanam Cheikh Ibrahim te moom comme moom nëbbatukat la dafay effacé wu toujours dégg nga mu wàccee tension bi ci inkaarkat yi. léegi nag su ko defee bu ko indee ba pare dafa am ñett ay groupe yuy génn foofu te danaa ko indi mu ne bàyyi dara lënt ko kon ki doon wax ne bàyyi dara lënt ko dafay noyyaat ci dafa ñëw noyyuloo nit ñi te du weddi li bàyyi wax ne boo ñëwee ba si man saxaal lënt ma. moo tax sama waxtaan bi passé mais la bàyyi mi nga xam ne mooy xutbu zamaan kooku dara lënt ko moo tax moo lay tegtal jàngal xadaraat yi waaye nag bi nga xamee ne mooy xaqiqa bi nag dafa am règle buy dox ci seen biir léegi nag su boobaa nag loolu mooy nekk problème bi soo nekkee ci benn xaqiqa am loo fa bëgg te doo ko amee foofu mooy la problème bi solution bi nekkut fii demal ci kanam su boobaa nag du daf ko ñàkk mën a faj waaye ni nga ko bëggee ñu fajee la ko noonu la mënta nekkee ndax bëgg nga xam yàlla ñoo la may si yonent nga koy xamee pourquoi yàlla xamalu la boppam direct noonu la ko bëggee. danaa la jox benn exemple bu gàtt rek Moussa bi mu ne yàlla dama laa bëgg a gis yàlla daf ne ko mënoo maa gis mënoo maa gisee ni nga ko bëggee nii léegi nag xaaral ma tegal la yoon undur ilal jabal kon su Moussa ne yàlla wan ma ko comme ni ma ko bëggee yàlla daf naa la déedéet problème boobu mënuma ko solutionné ndax am na règle yu ma ko tegee kon nag xoolal doj bi su saxee nangam teg ay sartam léegi Moussa ñu ngi koy tegal yoon fi muy jaar kon li kulli shay'in tariq
mbir mu nekk rek dafay am yoon. léegi nag su boobaa nag su Cheikh waxee loolu ci Baye ki nga xam ne mooy naafeq bi ne ci Baye danaan gis nga Cheikh sax nee na Baye dara lënt ko te Cheikh xamut ban Baye la Cheikh di wax te Cheikh kim ne dara lënt ko wér na taalibe yi ñuy wax ñi nga xam dañ naan Baye dara lënt ko taalibe yi ñoom xamuñ Baye xaqiqa ak Baye mësar xamuñ ko ñoom Baye mi ñuy wax mooy Baye Ñas ibnu Abdullah te Baye moomu tamit dara lënt ko Cheikh ñëw na ne Baye dara lënt ko te waxul leen nag Baye bii ban la léegi kon day mel ni dañuy kontaan ndax lañ ne woon Cheikh dëggal na fekk Cheikh daf leen jàngalaat beneen Baye boo xam ne dara lënt ko ba pare bàyyi leen ci biir waaye loolu dana tax ñu noyyi nag dana tax ñu noyyi léegi su boobaa naafeq mën na jël wax ji ku feebul mën na jël wax ji ku murtal mën na jël wax bi waaye jullit bu dëgg mooy ñëw ne la ku gëm Cheikh te dëgg mooy ñëw ne la Cheikh waxul Baye bii Baye jàngale bi muy jàngale boppam ci Baye mële dégg nga Cheikh weddiwul boobu parce que bu ko weddee daa mel ni daa weddi waxu Baye Cheikh dalaa ubbil pour nga xam ñaari Baye Ñas dalaa ubbil léegi nag xutbu zamaan nag bu ko neexee mën na junju waaye am na loo xam ne taalibe yi ñooy ñëw mën na waxee ci làmmiñu keneen kon loolu su ko defee ñu bàyyi ko xel naka noonu Cheikh bi mu ootee bees ca Matamulana coow li tàng lool te ku ne xam ne ne daxawaa foo ko fekk tàmbaliment bi dañ koy maslaa dana bëri luñ ciy maslaa ku ne xam ne ne jamono yonent bi mu ootee bees dégg nga propagande bi ci suuf lañ ko doon def julli ku ne xam ne dagan na ci pàkk bu nekk waaye gis nga dañoo am benn néeg bu ñu làqatu fa la ñuy jullee wala ñu dem ci ay doj jullee fa parce que daxawaa bi moo ko laaj day am premier pas ak digg bi ak ci kaw premier pas bi dañuy néew doole dañuy am droit jël ay stratégie teg dégg nga gis nga kon ci suuf la ñuy propagande dañ ko def sirriya dégg nga dañuy maslaa yu bëri dégg nga léegi nag buñ demee ba ci kanam yonent bi bëgg na affaire bi commencé gën a fës te il faut ñu am koo xam ne booy bu dooj la ni nga ko mën a waxee booy bu dëgër booy boo xam ne lu mu gëm moom dana ko fësal te it am na pouvoir maanaam am na mbokk comme ni nga ko joxee mu ne ñaan yàlla ñaar ñii Omar Abu Jahlin ak Omar ibn Khattab ñoom ñaar ñëw Omar lañ dugg ne yàlla yëkkatee islam ci kenn léegi nag Omar ibn Khattab dugg bi mu duggee gars yi di julli dina bët mooy leen waaw léegi xanaa ñun ñoo ne ci dëgg buñ dee ak buñ dundee ñu ne ko waaw mu ne ñee nekk ci fen nekk ci biti di wax lu leen neex ñu ne ci dëgg tey nëbbatu tey lay jeex ci kaaba ga lañuy jullee du loolu yéen doon xaar ku génnee affaire bi dégg nga yéen Omar ibn Khattab moo génne affaire bi léegi Omar ibn Khattab yaakaar naa Abu Jahlin maa nijaayam la kon foofu ta Abu Jahlin moo jiite xeex bi fële kon kooku boromi mbokk la dégg nga léegi nag kon loolu ci benn côté la yonent bi toog na ne képp ku mën a gàddaay na ku mu neex mën ngaa gàddaay dem Abasa ndax dóor yi ñu leen dóor métti na toroxal yi parce que boobu yonent bi jëfandikoo doole ootewul xare ci moment boobu kon dafay am loo xam ne julli ñi dañ koy nangu léegi li ñuy man rek mooy soo leen attaqué ci xam-xam ñu défendre ci xam-xam waaye néew na sax ñu tëb rek attaqué nit ci xam-xam moo tax oote dama am moment yoo xam ne ci position défendre rek ngay toll mais am na moment yoo xam ne boo ci àggee mën nga songu nag loolu nag su fekkee jàngkat bi niveau ci xam-xam yeggu fa dafay nekkaat beneen problème te yu bëri ci yu noonu daanaka mën nga jàng siire ci école bi sax mais sa fahmu ak sa dégg-dégg mën na ci bañ a yegg wala mën ko bañ a def tadabur bañ koo seetlu ci li ngay jàng aywa léegi boo jëlee ku mel ni ca kii ba ca nu mu tuddati sax ku ne xam na ne fatu Màkka bokkut ak position bi ci yéentu am bokkut ak bañ koy génnee Màkk bañ koy génnee Màkk bu amoon mbooloo mi mu am fatu Màkk dañ ko génnee ah kon bokkuñ ba muy dem Medinatu Munawara it yoon bi gars yi daan jaar dem Medinatu Munawara dafa jaar beneen côté mel ni ku jëmul Medina pour làqatu kon loolu stratégie la dégg nga kon ak karaama yi ko yàlla defal ci yoon bi am na kum dajeeg ci yoon bi mu ne Aboubacar kii nga àndal kan la mu ne ko dalili ala tariq moo may woon yoon bi waa ji li mu comprendre ci wax ji mooy yoonu Medina bi la koy wan te Aboubacar li mu jublu ci wax ji mooy moo may woon yoonu yàlla
dégg nga wax bi de kon léegi-léeg nga wax ne masala nga ne bàyyi rek a fi ne fekk li ci kii déglu lim ci dégg mooy dangaa wax ne Cheikh newu fi keneen newu fi bàyyi rek a fi ne fekk yow bàyyi mi ngay wax sa bokk te bàyyi mi xalaat la nga tuddee bàyyi mooy leer gi xalifa yàlla di enu nga tuddee bàyyi ne moom rek a fi ne kon dafa am loo xam ne il faut que nga am mëdët am sëriñ am ku téye sa loxo masalan Ibou Diouf bu waxee ne déedéet Ibou Diouf bu waxee ne mbaal ak yenentu gam daan mbaale de bu aljana Seydi Ibrahima jël na mbaal ga mbaali soodaan ah waaw bul ñu idu ñas waxal ñu sa makaan xali raxmaa ne yàgg nga wàcc xam nga bàyyi ñas mi mos a wàcc te bul ñu idu ñas la ko santale waxal ñu sa barab bi ngay làqu yàgg ngaa wàcc te bàyyi mos a wàcc kon lan lay woy ba santale ko ñas dafa abbu turu ñas bi léebee ko siru bi mu yenu te siru bi moom yàgg naa wàcc waaye day sensé barab zalika mislu intixaal léegi nag soo ne léegi siru boobu boo ko tuddee bàyyi ne bàyyi rek fi ne am na koo xam ne bu ko déggee day kontaan foog ne da ngaa saxal lim ne fekk saxaloo ko dégg nga léegi loolu dafay am beneen mbir bi si tegu boo demee saari ma waa bàyyi ngi woy saari ma waa dañ ko génnee lew na mu ne masa xuu jil di jihaaran axrajuni min makaani duna zan bin xayra anni lu mu wax ne moo génnee lew na xubutaa waa lew na dañ génne ni ndax daa bëgg yonent bi kese loolu système communication la dégg nga waaye xam nga ne génne nga lew na ndax xubutaa rek waa lew na bëgg nañ taa waaye daf ko léebee li tax mu génn lew na léegi nag su fekkee ne da nga ànd ak da nga jàng te amoo jàngoo daxwa ak daan yi ak communication am da ngay nekk koo xam dafay am problème léegi nag moo tax boo demee ci alxuraan Ibrahima xool na weer bi ne sama borom a ngi nii jant bi dégg nga yooyu yëpp mu ne sama borom alxuraan a ko nettali mais bi mu paree def ne mosuma bokkaale te joxañ na lu dul yàlla ne sama borom a ngi nii léegi nag alxuraan yàlla yi ñëw yi ne mos a bokkaale kon la ngay dégg ci waxi Ibrahima du loolu la ci jublu xalifa yàlla nag la ngay dégg ci waxam dafa am yoo xam ne du ci jublu loolu waaye yow mi feebul amoo dégg te sa mëdët dog yow wala nga xam ne da ngay doxee xol ndax naa fekk toujours xol lay doxee ci mbir yi du xelaat du jàngat balaa muy def commencé yàq dégg nga du jàngat dara daan yif tamit noonu ku ñu rekki noonu murtad noonu da ngay bëgg rek mbir mi yàqu da ngay yàkkamti doo jàngan mbir yi bu baax léegi nag su boobaa loolu dafay nekk problème ci nit ñi kon Ibrahima bi mu waxee pa def ne inni wajaxtu wa ci li la si kon loolu mooy isaana jublu ci lañ seen noonu muy biddiw baag weer baag jant ba kon loolu nañ ko bàyyi xel beneen bi ci tegu te mooy lu war a suñ jotaay tey bi mooy ñoo ko diggante woon incha allah danañ jël benn point tey ndax ni ma ubbee rek dama doon yee gaa yi ci dégg nga doxinu oote moment yi nga xam ne yow kenn la ak yi nga am tuuti ak tamit yan barab yi ngeen di dem fësal seen mbir bi wala yan barab ngeen koy junju ak yan barab ngeen di dem du ngeen ko sax laal ndax gis ngeen jotaay yoo xam ne Baye ak waa tariqa bi la boo jëlee jotaay ba ca lew na Baye dégg ngeen mu tudd fa luy xet ak faydu kenn dégg ko de ah boo mosana dem dégg Cheikh Tidiane Baye dem Fass di samp boppam ak mbooloo Medina Màkka kon il faut nga xam place bu ne ak lam laaj dégg nga léegi nag kon su ko defee tey suñu waxtaan tey ñu ngi koy indi ci discours Cheikh bi nga xam ne moom la def 1978 Cheikh 1954 la judd boo calculé ba 78 moo juumut ndax manqué 21 léegi xale bu ndaw 21 ans bàyyi génn àddina mu oote badaatu daxwata ilallah munzu rubail qarni ay fii sanna 1975 kon tàmbali naa oote bi depuis xaaju siècle yi samsiye bu mujj bi mooy 1975 ndax siècle boo ko xaajee téeméeraat boo ko xaajee ñeenti xaaj da ngay am 25 amaat 25 muy 50 nga teg ci 25 muy 75 léegi luy des 25 kon xaaj bu xarnu bi boo xaajee ñeenti xaaj bu mujj bi falaa tàmbali man oote léegi nag loolu correspondé bàyyi dem Londres ruuxu gi dellu Malawi laxlaa mbon mi dem gànnaar Ibou Diouf ne atam juma biddiw ba ca féqoon ma ngay daanu London muy ruuxu ga léegi nag fàq na laar muy siru ba
sànni gànnaar muy xalifa xaqiqiya bi nga xam dafay doon léppam mu des na xilaafa baatin bi ba mu wékk Fuuta ba ca des mu wékk ko Fuuta dégg nga yàlla dogal na ñiy oote ñëpp dëkkuñu Fuuta dëkkuñu gànnaar ñoom ñëpp ci gox bi lañ dëkk Dakar ak côté Thiès ak côté Ndar ak côté yooyu daal lañ dëkk loolu moo tax mu métti léegi nag su ko defee nag moo tax am na ko ko doon jéem a def baa bi 2 sax te xam ne baa bi olof la du lu ñuy isaab dégg nga su ko defee yooyu yëpp sant yàlla parce que yàlla mbiram mi moom kenn du mënu cee tiriyan te ba mu koy programme di ko doxalit fekk ñëpp a ngi nelaw waxtu bi wa naasu fi sinatil kara fekk ñëpp a ngi nelaw kenn yëgul la xew waaw kon su ko defee dañuy xëy rek waa ji feeñ ñu naan moom fu mu jaar fu ko jaara fekk yàlla ko tànn bokkut ak xalifa boo xam ne nit ñi ñooy juboo xam ne balaay sa mag dee sax yaay nekk xalifa bi boo guddee fan wala su ba sa papa dee yaay nekk xalifa déedéet kii yàlla fa muy denc ay mbóotam dégg nga kon mbindeef du ko foog bokkut ak ki nga xamee ne leer na bu magam dee mooy ne xalif foofu mbóot newu fa dégg nga askan moo fa ne rek dégg nga ayo bokkut ak xilaaf bi nga xam ne nit ñee ko wote fal la ko comme association wala réew mi bokkuñ li mulku laa la nguur ak yàlla gi la dégg nga nguur ak yàlla gi nag borom nguur gi lu bàyyi wax daal xalqalil mawla day oot nit ñi ñu jëm ci yàlla oo nit ñi ñu jëm ci maqaama bu yàlla indi feeñal bees oo nit ñi ñu jëm ci matta bu bees su ko defee fa minum musaddiqun am ñu dëggal fa minum jaxuudun am ñu weddi dégg nga kaafirun lam yu salami duñ jébbalu kon su ko defee moo tax 75 mu oote 78 mu gàddaay at mim gàddaay mu ñëw laylatul qadr Medina Baye fekk coow laa ngi juddu bees 75 76 77 78 premier waxtaan mu def Medina Baye léegi soo bëggee firi affaire bi il faut que nga xam qaayida bi nga xam ne dañ ko tënk ci waxtu tënk ko ci waxtu tënk ko dégg nga ci barab tënk ko it ci biir barab bi ci barab muy ñeenti mbir te loolu bu ubbee waxtaan bi rek dégg nga ci logique boobu lay topp nit nag mën naa jàng tafsirul kalimaat mën a firi arab ki làkk arab ki juddul nàmp arab mun na ko ki nga xam ne jàng na téere yi tax nit ki mën a xam làkk arab lu ci mel ni luxa lu ci mel ni naxu sarfu ba mboolem xeet yi dina mën a fekk aaya mu firi ko dina mën a fekk hadis mu firi ko mais il faut que ñu xamal nit ñi ne jàng taxuta mën a xamal nit ñi diina ndax da ngay jàng affaire bi te déggoo ko te dégg-dégg lañuy soxla ci texte bi moo tax nit ñi ñetti xaaj lañ ba ñeent waaye yonentu ñett la tudd parce que ñett ñoo mën a man ci daxoo bi dara yonent bi nee na yal na yàlla dimbale koo xam ne dégg na sama wax mokkal ko comme ni mu ko déggee dégg nga wax bi de fa balaxaha mu koy jottali kon kooku buy jottali dañ koy laaj indil ñu ay hadis wala aaya bi rek waaye bul indi sa xelaat bul indi sa fatwa parce que yow amuloo dégg dafa am ñoo xam ne amuñu dégg su ko defee ñooñu duñ nekk ay borom xam-xam yu nit ñi di déglu ci diina ndax bu question yi sew yi duñ ko mën a génnee ñooñu dañuy nekk ñoo xam ne rek jàng nañ li ñu soxla mooy ñu tëri ñu aaya bi wala ñu tëri ñu hadis bi nit ki ne su xamul wàccuwaayam ci ñetti niveau yi dafay fogee boppam sa kaw fekk mu ngi ci suuf loolu dafay faral di am ci jàngkat mais nag dañuy xam ne ku yàlla gind rek yàlla la génde ku yàlla réere yàlla réere man yahdillah jàng taxut a gindeeku ku yàlla gindi kenn mënu la réeral waaye ku yàlla réere kenn mënu ko gindi faydu bi nag dañoo kawe waa faydu bi surtout jamono ji waxuma jamono bàyyi ndax ñooñu ay nante lañu woon waaye jamono ji dañoo kawe parce que lu tax luy kawe bi li ko indi mooy muqaddam yu dund yu maîtrise wut xam-xam waxuma jàng de bari na ay muqaddam yu jàng mais ñu maîtriser xam-xam ñu nekk raziq ci xam-xam dégg nga bëriwul moo tax nit day oote fenn am jàngkat bu ko topp ñu bëri ne comme jàngkat bi topp na ko rek kon dëgg la léegi ñaata nit ñooy jàngkat ci tarixa bi te toppuñ Baay ñaata nit ñooy jàngkat ci diine ji te toppuñ Seexu Tijaan boobu seen ñu ngi koy xas guddee bëccëg te yow ka ngay joxe ñoo ko gën a jàng kon njub new ci jàng njub yàlla mu ne moo koy séddale man ngaa jàng ba ne ar téere yi nekk ci yow commencé imaam mbaa mu sëf téere
moo tax bàyyi di wax ne wa man qaraa ilma walam yajid fahman wala nuuran yaquuduhu ila al xaq kamasalil ximaar ku jàng xam-xam amoo ci dégg amoo ci leer gu la omat nga dem ci dëgg gi da ngaa mel ne mbaam mu sëf téere kon da ngay xam ne dégg nga dafa am ñoo xam ne ay mbaam yu sëf téere lañ moo tax Ibou Diouf sax woy na ko soldaar bu si jiyoo ndigalal buur gis nga bu la yàlla digalee nga ne doo ko def xalifa yàlla fii la fe ñoo la demal nga ne doo dem loo jàng-jàng mu ne lu mu ca teg moytul de léegi nga dem ci mbaam da ngay nekk mbaam de yaa ngi dem maam da ngay dem ci meloy mbaam parce que mënuloo dëggal li nga war a jëfee li nga war a tere yooyu mënoo ko jëfal kon téere bi du la jëriñ dara dafa am na jàngkat yoo xam ne suñ moytuwul foofu lañ jëm dañuy nekk mbaam te duñ ko yëg léegi soo jàngee xam-xam te amoo ci dégg amoo ci leer gu la omat nga nangu dëgg kon soxla na ñaar gannaaw boo mënee firi texte bi mooy dégg-dégg ak leer dégg-dégg yàllaa koy joxe leer yàllaa koy joxale waaye ci buntab xalifa yàlla bi wa siraajan munira moo tax xalifa yàlla bi moo nekk làmp buy leeral moo tax moom mooy mumit moom mooy kii tëbbe mooy leeral mooy tëbbe mbir yi léegi nag su fekkee yow branché woo ci xalifa yàlla bi wala da ngay tricher te man xasana fa laysa minna wala sa gëm-gëm dafa feewul ba sa bakkan noot la ngay tricher te kuy tricher du bokk si ñun kon élément leer yi nga war a utiliser pour mën a xool sa kanam doo ko gis da ngay mujj di weddi dëgg ju weex tàll te yow nga bugg ko mu tilim sa kanam fekk amoo lu la niital moo tax kon su ko defee yal nañu yàlla musal ci loolu ñuy weddi dëgg ñuy wundeelu ànd ak dëgg fu dëgg mënta ne kon nag su ko defee Cheikh mu ngi ñëw Medina 1978 laylatul qadri kon waxtaan bi mu ngi ko def laylatul qadri guddeeg laylatul qadri Medina Cheikh Ibrahim ci kër goo xam ne moo jàkkaarloo ak bayal bi moo kër Abdoulaye Rabbani fi ñuy tàntee fi mu dal moo jàkkaarloo foofu ba pare mu oote xalifa yàlla coow laa ngi jóg kon buñ ñëwee il faut que mu tegaleen stratégie bi ñu war a dundee ci dëkk bi bu ñu war a dundee it ci moment yooyu ñu nekk te loolu mooy uslub bi nga xamee ne moom la daxoo bi laaj ñu déglu nag la Cheikh nan la tënkee waxtaan bi ak lan la ko ubbee nga xam ne mooy caabi waxtaan bi te lépp dafay tënku ci dégg nga mbir moomu daf ne inna ijtimaawuna haza fi medinatin suñ dajee bi su yemoon foofu rek indi li mu bëgg a indi programme bi mu bëgg a indi ñu ne kon suñ dajee yépp la ñu ne kon sart yi dafa aju ci mbooloom yépp waaye daf ne suñ dajee bii suñ dajee inna ijtimaawuna haza bii dégg nga suñ dajee bii fan mu ne fii Medina ci Medina bi ci Medina Baye suñ dajee bii ci Medina kon waxtaan bi yëpp yi muy ñi ñëw ci kanam yëpp mu ngi ko tënk ci suñ dajee bii ci Medina dégg nga dafa am luñ fi war a wax am luñ fi warta wax am bunt yuñ mën a dugg am bunt yoo xam ne mënuñ cee dugg loolu tax nag su nit ki su Cheikh précieux léegi su fekkee nit ku am leer la boo koy firi bala ngay déparé da nga naa xaayida bi Cheikh teg de dafa tënku ci jamono tënku ci barab dégg nga tënku ci barab ci biir barab waaye nag su fekkee ne amoo leer amoo tëbbu da ngay dem direct ci xaayida ba te xaayida ba dañ koo tënk ci moment ci waxtu tënk ko ci barab tënk ko ci barab Cheikh mu ne suñ dajee bi te loolu dana feeñ ci ay exemple yu muy joxe ci Misri mu ne suñ dajee bii ci Medina kon ñu ngi ci Medina ci kër Abdoulaye Rabbani dégg nga oote bi daxwaa bi tàmbali na 4 ans la am coow laa ngi ne kur nit ñi am na ay ñuy def jaasuus di dugg seen biir di xool ci lan la ñuy wax est-ce que oote bi dëgg na am du dëgg est-ce que nangama nangam kon il faut que stratégie mënul ñàkk tegu te mooy amiru daawa mooy njiitu oote bi kon nag su ko defee mu ne suñ dajee bii ci Medina dafay sàkku ñu fàttali ko wante waxtaan la boo xam ne moom moo ko def ak ñoom wane leen tamit su waxtaan bi paree ñaar ñu toog di waxtaan it nañ tënk seen waxtaan ci nangam loolu mooy solo waxtaan bi kon su ko defee dajale na taalibe ya fa ne
nga xam ne dafay wax bi dafay aju ci taalibe ya fa newoon ñun bokkuñ ci. beneen bi tamit tey am na waxtaan yoo xam mën ko def biir kër Cheikh yoo xam ne jamono boobu dañoo tere ñu def ko ci jamono boobu waaye tamit ci barab bañ nekk. beneen bi tamit am na tey foo mën a nekk mën ngaa wax loo xam ne boo demoon Boubacar am nga droit wax ci ndax Baay lam am droit wax ko Màkka bokk te lam am droit wax Medina am dëkkam te lam am droit wax ko dëkkam ndax bu nee Màkka mën nañ ko tënk ci dara bu nee Faas noonu mais bu ñëwee dëkkam dëkk bi dëkkam la di kon il faut que ñu xam foo nekk gan noo fa war a toogee ak foo xam ne ne ko fa gan moo tax booy jàngale il faut que méthode yi jàngale laaj il faut nga am formation bu baax pas nga mën a làkk arab rek mën a firi baat en général ci moment bi ñu nekk soo la amee ci làkk arab mën a firi baat amoo comprendre yenn yi amoo droit yow li nga am droit mooy ku ñëw nga ne ko man de aw ma dégg xaw ma lu bëri waaye dinaa la firil texte yi nga uti yow sa dégg-dégg loolu mooy ku maandu mais bëgg feeñ xubbu zuhur dafay tere yamna'u zuhur lu tax li ma fii min xaddi nafsi cëru bakkan bi ci nekk te toujours jaam bi dafa war di wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim ci bu xolam di mer ndax bëri na luy nit di wax meru xolam moo koy teg te bëri na lu dal nit mooy li koy war a mooy lekkuma si ndab li naa si xapp suuf tey nga léegi nag su ko defee tey nga wax a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim te bañ cee xapp suuf ñeneen ñëw lekk ci wala déet léegi nag moo tax loolu dafay dal nit lekkuma ci ndab si waaye naa ci xab suuf ñun ñëpp yem su ko defee da ngay foog ne addu ñenn ñi nga fekk noonu cheikh nga soo ko xamee soo xamul jël nga tariqa pour nekk addu cheikh bu dee ku nekk ci ëttu cheikh la dégg nga am koo xam ne nag danay jël yu mel ni di ko waxee pour jéem a dëggalal mëccoo bi li ñuy wax ngir ñu kontaan ci moom buñ ko indi benn problème am ñoo xam ne dañ koy bëgg a def pour am succès ci seeni njiiti jamono njiit yi fi nekk te am doole ci zaahir comme ni ñu wax tey sa hadis boobu nga xam ne borom xam-xam dañu werante wér naa wérut waaye matnu bi hadis moom wér na ndax am na waylun li ummati min ulama is-suu mbugal la sama xeet borom xam-xam yi saay-saay yi ñi nga xamee ne yattaqisuuna haadal ilma tijaaratan xam-xam bi dañ koy jël di ko commercer dégg nga yabiunaha min umaraay zamanim dañ koy jaay seen njiiti jamono yi di leen waxal lu leen arrangé di wax luñ bëgg pour ñu mën leen a xàmmee reconnaître leen mën leen a invité bu ñu leen fekkee ci tànt ñu tudd leen ne borom xam-xam la jàmbaar la parce que daf leen di waxal liñ bëgg dégg nga wax bi de su ko defee nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na benn saabaam ne ko yàlla musal ci njiitu ñi manqué ñi seenu njiite seen nguur ndax képp buñ tooñee képp ku leen ci dimbale dégg nga képp ku leen dimbale ci seen tooñ dégg nga bokkoo ci man te doon naan ëllëg kawsara dégg nga képp ku leen nag ñàkk dimbale seen tooñ ci man nga bokk te da nga naan kawsara te addis boobu dinañ ko ñëw jàngale ko pour weer ñi jàng te jubuñ léegi nag kon su ko defee dañuy jaay xam-xam bi léegi nag su ko defee dañuy gis njiit sàngam li mu ne du dëgg waaye am na xaalis am na mbooloo am na doole te léegi boo waxee lu neex ci moom taalibe yëpp buural la nga am relation am looy def sa poos yaa ngi dégg mën nañ laa may ay mbir su ko defee nga seet lañ ne nga noppi ca wala nga ëppal wax ca comme ni ma dégg benn waay barki déema Njaay sama nijaay la ci jotaayu dégg nga yàlla bi nekk Dakar mu ne moom moo koy kaasal parce que taalibe mi bu dajee ñoom ci marché bi dañ koy roofal ay 2000 ak yooyu xam nga jàng na waaye xam-xam bi da koy jaay dégg nga kon su ko defee dégg nga yooyu misaal yooyu dafay baax loolu yëpp yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ko kon dañuy jaay xam-xam bi dégg nga ribhan li anfusihim pour bénéfice boo xam ne du ribhan li diini de waaye ribhan li anfusihim du bénéfice boo xam ne dañ ko ci amee pour seen bopp pour seen waa mbiru kër dégg nga ribhan li anfusihim dégg nga laa arbahallahu tijaaratum yàlla bu yàlla bénéfice seen commerce ma te du am bénéfice mukk nag yàlla mooy bëgg a rocc cëru nit tax mu songuloo ko xalifa yàlla ak waa këram yàlla jëlal na leen campagne lu mu wax nar a xeex yi yéen looloo tax
mu wedduloo leen te ku ne xam na ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafay xeex ak ñii ma bëgg a wax jaahidul kufaara wal munaafiqiina dañ ko sant mu xeex ak naafiqi mais du par jaase par système ndax naafiq yi songuñ ak jaase xeex ak éeféer yi ku murtadit dañ wax ne dañ la war a rey man badala diinahu faqtuluuhu dégg nga suñ nekkee jamono yoo xam ne rey ak jaase amul ñu effacé la ci xam-xam dégg nga su ko defee képp koo xam da ngay oote gannaaw bu xalifa yàlla bi ootee ñu rey la bu fekkee ne nag xalifa yàlla rey ak jaase néew fa nag ñu effacé la ci xam-xam loolu tax nag ñu ngi sant yàlla parce que tey ki gën a neex a inkaar ci àddina bi mooy seexul xayri boo ko inkaaree duñ la saaga duñ la dóor duñ la def dara te mën naa am sa ay taalibe bu ñu dajee yow may la dara parce que dañ laa yërëm dégg nga parce que xamul tax mooy xalifa yàlla bi moo tax xalifa yàlla du ragal ku ko inkaar ci xam-xam seeni taalibe mi tamit duñ dóore duñ saaga parce que dañoo am lu ne seen dënn yi muy leeru yàlla moo tax bayti bàyyi waxoon bu leen dóore bu leen saaga lu tax ñi fi ne nii mënuñ ko parce que ñi fi ne bàyyi newu fi du seen sëriñ ay taalibe yi ne yoo xam ne toppuñu waxu bàyyi kon amuñu tëbbu fenn moo tax bu leen bàyyi teree sax duñu am leeru muñ toog léegi nag moo tax ñun boo incaré Cheikh dañ leen soon ci xam-xam rek jàll di si des si diggante yàlla la parce que liñ ne dëgg la ragaluñ ko incar waaye tamit les mandarga si ñoom li ñuy oote dëgg kon loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax aywa léegi nag kon su ko defee seen commerce du mos a dox su ko defee ñoom it dañuy nekk nit ñoo xam ne dañuy wane ne gëm nañ Cheikh di ko estati di jëflante ak taalibe Cheikh yi fekk gëm gi heure bu ñu waxee duñ samp Cheikh luy awfal mbiri Cheikh ak lu koy sempi rek ci la ñuy dox parce que ñu ngi bëgg di mos fii dara di mos fee dara taalibe yi nga xamee ne tamit dañoo feebul ci gëm nañ Cheikh te dañoo desee xaw a nekk naxandum tuuti dégg nga ñooñu dañuy nekk nit ñoo xam ne ñoom bu ñu gisee nga estati Cheikh rek pour ñoom gëm nga Cheikh parce que amuñu xam-xam te dañoo nekk al toppe su ko defee mën nañu jokkoo yow ndax foog ne gëm nga Cheikh fekk yow da nga leen nax ci suuf yaa ngi dégg gëmoo ko moo tax am na yoo xam ne yàlla moo koy xamal direct yenent bi naa fekkee buy ñëwee ci yow ne yaay waay waaye buñ la wanee gannaaw ci sa tànk rek la ñuy jas pour nga daanu tey dégg nga wu yox lekal xar sama nas la dañuy fexe sa mbay mi sa tool bi dañ koy jéem a yàq dégg nga dañ koy jéem a yàq tool bi yàq njaboot gi tasaare leen di leen jaxase nga xam ne sax xaritu kuy inkaar Cheikh nga gën a bërile ci xaritu taalibe Cheikh loolu yëpp ay point la mandargaay naafeq la wala mandargaay ku koo xam ne dafa bëgg àddina te ñi topp àddina ñoo gën a bëri tax mu nëbbu dëggam gi pour uti dara ci seen loxo dégg nga ak ñoo xam dañoo feebul dégg nga amuñ sëriñ bu leen mën a orienté pour ñu war a dëggal ci Cheikh moo tax yonent bi daan wax ne bu leen toog borom xam-xam lu borom xam-xam boo xam ne da leen di oo ngeen jógee ci sikki jëm ci yaqin mais koo xam da ngay wax pour oyofal mbiri Cheikh pour ñu weddi Cheikh kooku doo borom xam-xam boo nee borom xam-xam it yonent bi def dafa digle bu ñu toog ak yow parce que dafa am ñoo xam ne làmmiñ bi dafay rékki kon lisaanu seytaan dégg nga dafay am na fooy toll da ngay am lisaanu seytaan am xalbu seytaan yonent waxoon na ko ci Abdullah ibn Ubay dégg nga muy njiitu naafeq xam ne nee na kii xolu seytaan la yor làmmiñu seytaan te bu ñëwee ci yonent bi di ko ziyaara yonent bi day waxtaane moom di xàqataay dégg nga parce que naafeq mën nañ koo jëw faasex mën nañ koy jëw ku samp bidaa mën nañ koo jëw léegi nag kon su ko defee mbir mi noonu la tëree pour tënk parce que jotaay baa ngi yàgg suñ dajee bii ci Medina dafay sàkku fàttaliante waaye nag suñ fàttaliante dégg nga yoon wi dafay nekk xadaraat yooyu nga xam ne soobu nañ ca ñun ñii déglu na wax bu baax xadaraat yooyu nga xam ne soobu nañ ci ñun ñii ci xaqaayi xam ya ba pare suñ soobu mat ca ñun ñii yéen ñii di wax ak man di nekk ak man di ma déglu dégg nga parce que boo seetee xadaraat yi taalibe yi seen tarbiya xadamu laa lañ yem kon waxuñu ñoom kon mu ngi wax ak njabootam bi jàkkaarloo moom nga xam ne moom seede na ne ñoom àgg nañ ci fatu bi kamaliyam dégg nga soobu nañ ca dégg nga ci aqaay xam yi aqaay xadaraat bi def ca tarqiya def fa taddali ba pare am ca jaswu am ca saxwu am ca fana am ca baqaa waxtaan bi kon ñii la concerné mooy ñi Cheikh
ñu toog ak Cheikh di ko déglu nekk ay taalibeem uyu ko ci maqaamaam mi nga xam ne bu ñëwee la lépp lu bàyyi bor bu bàyyi loon taalibe ku jokk ci moom mu fay la bor bi te loolu mu wax cëru Cheikh Ibrahim la Cheikh Ibrahim moo fi indi fatu kon te alfatu baabul maarifa kon moom bu ñëwee li tax nag muy arrière ci lu Cheikh Ibrahim indi parce que Baye moo ne ko sultaanan li yow mi wa aaxiri yow yaay buur ci sama bés bi ak sa bés kon moo tax bu ñëwee moom seedal na ñooñu mu toog ak ne leen li Baye indi woon yéen am ngeen ko te loolu daanaka faydu bi dafa dem dégg nga ñeenti at rek ñooñu ñoom am nañ ko ñoom te am na ba tey ñoo xam ne gars yi mënuñoo romb xadamu ula loolu yaakaar naa ñi jaar fii xam nañ fañ njëkkoon tarbiya fa lañ tolloon ak bi ñëwee fii kon xam nga ne kon su ko defee wax bi il faut que nga am dégg léegi nag loolu seedeel na leen ko léegi nag gannaaw bu waxtaani passé kilifa buy wax ak njabootam su ñaar faysa arada isnaani minna ñaar ci ñun bu ñuy waxtaan ñuy def muzaakara di fàttaliyante muy xaayida bi mu leen war a tegal nañ war a doxee ci barab bi ci jamono yooyu seen temu waxtaan seen temu muzaakara fa inna mawdua muzaakaratihimaa dama bëgg temps bi gaaw parce que li may yaatal moo bëri moo tax bëgguma di liir waaye képp ku soxla kii bi rek après di nga ko mën a am seen temu waxtaan dafay war mu nekk ci xadara yàlla bi nañ waxtaan ci yàlla kese wala aw xadara su wala ñu waxtaan ci nantu kese dégg nga wala aw xadara wala ñu waxtaan ci Cheikh Tidiane kese wala aw xadaratul xilaaf ci yéen taalib yi may wax ak yéen lii laa leen tegal programme bi léegi nag muzaakara boo xam ne du tem yii nit ngay teg man xawma ko misir tamit daan na wax ne kazalika innahu laa yaarifu ay yaqulu kazalika innahu laa misir tamit day xamu ko parce que fii ñu nekk ci barab bii sa waxtaan waru génn yàlla yenentu Cheikh Tidiane Baye kon dugal na misri dégg nga lii na xamut ko ci barab bii ñu nekk parce que waxtaan bi dafa tënk ko ci barab bi ci moment yi lu tax mu dugal misri ku ne xam na dafa am xusoosiyatu ci Cheikh Ibrahim jagle am même morom muqaddamam yu koy fiire moo dafa am programme bu mu tëraloon mooy bu ñu jégee dexu gànnaar bi rek danaa leen man doonatuma seen sëriñ fii ba ñu yegg Medina ba ñu jógee Medina bu ma kenn jàppee sëriñ pour noppal ñi koy fiire yeeg naan misri nga ne ak taalibeem yeeg dañuy wane ne ñoo fi raw est-ce que newu day oote loolu borom cër daf koy def pour nëbbatu pour ñu am jàmm tuuti yaa ngi dégg bu ñu xasee jéggi dex bi rek di dugg Sénégal nekkatuma seen sëriñ nañ ànd comme ay morom ba génn Medina dégg nga kon misri dafa njëkk a jàngale Medina Baye teggin sax bañ war a jox dëkk ba loolu tax nag am na muqaddam yoo xam ne bu ñu demee Medina du ñemee jiital seen mbooloo yi ñu leen de allah ñuy dugg ci ruq bu ne di wane di présenter seen mbooloo su néew dégg nga wax bi de am na xam ne yooyu moo tax duñ ko bëgg parce que da nga romb nit bët yaa ngi lay xool làmbañ laa lay xool est-ce que mën nga cee muccee am na ñoo xam ne sëriñ soo xam mën nga daje ci mbedd mi doon yi bàyyi wala sotu bàyyi nga fàdd ko taalibe xamuñ ko yow xamoo ko te njaboot gi yaatu na pour moytu yooyu nag am na ñoo xam ne bu ñu demee Medina dañoo wax taalibe ku bëgg a dem ziyaara dem nga ziyaara ji buy dem ànd ak ñaari wala ñetti nit ñu dem nga xam ne duñ téye benn tali wala yooyu misri def ci daan liggéey bu ñëwaat Medina it dafay tënk waxtaan bi nañ ko tënk ci yàlla yonentu Cheikh Tidiane Cheikh Ibrahim li ñi xam ne yàlla jagleel nañu ko sax ci biir Baye nga xam ne suñu xusoosiya la nañ wax rek li tolloo niveau nit ñi ndax même ki nga bokk ak Baye mën ngaa wax lu mu xamu ci Baye mu foog ne loolu bokk ci Baye weddi yàlla Baye te du ko yëg hadiisu naas bimaa yafhamuun loolu Imaam Ali waxal nañ ñi li mu dégg aturiiduuna an yukazzaba da ngeen ragal da ngeen namm ñu weddi yàlla kon parce que niveau yi moo tax misi noonu laan def daan na wax tamit benn mbir daan na wax tamit même loolu Cheikh def na ko lu mel noonu Cheikh def na ko Maatumulaana ndax Maatumulaana bi oote bi tàmbalee bees coow li mitti lool pour Cheikh wàññi kii bi nit ñi xaw a nooyi tuuti ñu toog ci jumaa ji benn bés rek
ñëpp di déglu mu ne man jaamu yàlla rek laa su ko defee ñu doon inkaar yëpp nooyi ne moom nee na jaamu yàlla du dara ñoom ñoo ca yeggale du dara léegi nag taalibe Cheikh yi nga xamee ne ñoom it dañoo amuñ dégg-dégg génn ne Cheikh nee na moom jaamu yàlla kon oote bi ootewul nangam ootewul kon du dara daal ootewul benn taalibe ne leen déedéet Cheikh nee na jaamu yàlla xalifa yàlla mooy jaamu yàlla bi ñoom ñu nooyee at ñee tamit xaw nooyu tuuti loolu ay système la Misri waxoon na taalibe yi na leen Medina Baye ak Faas ak fu mu mënti ne ci réewi diine yi Medinatul Munawwara mu ne ñett ñoo fay ñëw koo xam ne ba muy départ benn objectif rek la mooy gis Medina gis dëkk bi moom loolu rek moom la soxla am na taalibe Baye xam ne bu ñuy dem gàmmu lu seen ité ci gàmmu gi mooy dugg Medina nooy Medina gis dëkk bi nii mu ne am na koo xam ne bu ñëwee Medina lii itteem mooy mooy maanaam gis suura yi muqaddam yi ca jamono yooyu bàyyi mu gis jëmm yi du yem ci gis dëkk waaye na gis jëmm yi Siriyalu Cissé na ko gis Maay Rafal na ko gis naa Siriyalu gis naa Maay Rafal gis naa nangam moom loolu mooy itteem mu ne am na koo xam ne bu ñëwee Medina Baye lii itteem mooy maanaa bi dund ci li Baye indi mu ne yow mii nag na nga moytu ki nga xam ne gis dëkk bi rek ko tax a jóg ndax moom soxlaam day gaaw a faju da nga xam ne kon na nga ko moytu ndax moom buy na accès rek seen tàqali ko war naa mën a ne ndax soxlaam faju na après day gis dëkk bi dem ci yeneen mbir mu ne yow ba tey tamit ki nga xam ne gis jëmm yi moo ko tax a jógit bokk leen programme kon su boobaa yow nag yow yaay mujjee faju sa aajo yow yaay mujjee faju parce que ñii ñoom seen aajo daa gaaw a faju kon su ko defee Misri tamit lim xamoon mooy bu ñëwee foofu ci barab ba waxtaan bi du génn ñeent yi dégg nga du junj luy aju ci xadara ba ca kanam donte junj na ko ci yeneen lettre bu toogee maatum la dana junj am na leen luy xew te loolu dinañ ci ñëw ci lettre Misri dégg nga yu koy junj mais dafay am barab yu mu koy def waxtaan yi tamit dafay am barab yu mu koy def dégg nga ku nekk xam na ne la nga sañal waxtaan sa kër mën na ko waxtaan ci kër goo nekk gan kon loolu il faut que ñu xàmmee ko su ko defee kon waxtaan ci dégg nga yooyu ci barab yooyu liñ xam dégg nga boo ñëwee Faas nga waxtaan ci lu aju ci yàlla teewaayu yàlla gi teewaayu yoon teewaayu Cheikh Tiyaan nga taxaw bu nekkee màkk nga ne a Medina nga aju ci lu wax ci teewaayu yàlla ak teewaayu yonentu nga taxaw dégg nga boo ñëwee na Medina nga wax ci ñeenti teewaay yi bu dee Medina nag dégg nga du yàlla nga wax ci yeneen teewaay lu dul ñeent yi ci jamono yi ñu nekk ndax toujours lay accompagner wax ji mooy inna ijtimaa'una haza waaye tamit mu nekk tamit aw nit wuñ tànn pour tegaleen xaayida boobu ñun mën nañ cee bañ a bokk dégg nga wax bi de ndax barab dañuy bañ a nangu dara nga waxee ko fi ñu dem ba ab jamono ñu nangu laa déglu loolu tax il faut que nit ki taalibe bi muy xàmmee kon su ko defee moo tax xadra yi nga xam ne xaq yàlla te fii Cheikh dana fi leeral lu lënt ñu bëri daf ne xadraatu xaq yi kon Cheikh dafa la bëgg a wax ne ahut xadratu xaqiya la laahut xadratu xaqiya la jabarut xadratu xaqiya la malakoot xadratu xaqi la naasoot xadratu xaqi la ñoom ñëpp xadratu xaq lañ moo tax xadaraatul xaq lii nag dana dimbale taalibe Cheikh yëpp ñu xam ne Cheikh li mu wax mooy naasoot xaqu la dana dimbale kon loolu na ñuy sant yàlla ci suñ jotaay bi léegi nag kon su ko defee xadaraatu xaq yi du yella fàttalihante ci dégg nga ci lu dul ci ñeent waaye ci barab bii parce que barab bii lu tax mu indi ñeent parce que borom barab bi mooy ñeenteelu moom mooy mësaru ñeenteelu waxtaanee xaqiqam du métti ci barab ba kon fii képp koo ne xadaraat yi ñeent yi ñu yàqu beneen bi du xalqu nga ne kon kay waratoon ko dugal ci xadaraatu xaq bi Cheikh nee na xadaraat yëpp xaq ya lañ mais ñeent yi moom lañu mooy yella ñu waxtaan ci waaye ci barab boobu ca ñooñu Cheikh di waxal ca moment yooyu dégg nga xaayida bi laf leen di tegal dégg nga kon su ko defee beneen xadara ci xadaraatu xaq yi dégg nga du yella ñu musaakara ci fii ci barab bii kon nag coow li lan lay coow li di wax na yooyu neen ci génn nañ waxtaan ci ñeent yi rek
te bu ngeen fàll di wax na parce que xiilaa xaala moo fa ne cheikh a oote am na ñu ne moo oote nangam a nangam kon fa kayfa bi umuril xalqi lan mooy problème su ko defee loolu bu ko defee dégg nga su ko defee taalibe yi dem tënku ci loolu ñiy dugg ci kër gi di déglu di yëddu ba xam gaa yi dañuy oote nangam a nangam duñ dégg dara léegi nag su ko defee système bii nag su ko nit ki xamut dafay am problème kon il faut nga xam uslubu daawa il faut que nga xam tamit cheikh mii mooy kan parce que cheikh dafa bokk ci xalifa yàlla mooy seul xalifa yàlla boo xam ne dégg nga boo sukkandikoo ci waxu Baay maqaamam moo tiim yëpp te Baay xujja la xujja te moo waxal boppam ne xujja la kon xujja deef weranteeg moom dégg nga de duñu weranteeg moom même bu waxee da indiwu deli sa am na fu mu ko teg rafeta njot dégg nga ba pare mu nekk xalifa yàlla boo xam ne yàlla da ko yónni mu war a dem ci alam bi yëpp ba pare yàlla dénk mu nëbbatu buy wax pour nga dégg mu bàkk boppam ak a jafe pour nga dégg mu junj boppam ak a jafe loolu nag il faut que nga xam mooy kan wasaay basal maqaam xaalibun alayhi sukut dégg nga wala yetamana ila adama dafay nëbbatu kuy nëbbatu nag du wax lu koy junj lu bëri yaa ngi dégg dafay nëbbatu yaa ngi dégg cheikh boo ñëwee ci moom danaan la yàlla yonent Cheikh Tidiane bàyyi noppi mais xadaatu àq yi soo siy dox ñeent yi fooy toog déedéet fooy toog kon kay toog leen ci naaso rek waxtaan ñeent yi ba ñibbi ñu ñibbi dégg nga waaye ka am na ku ne xam na ne lii cheikh programme bi mu teg ku jokk cheikh rek moo ko man parce que ñoom am nañ ca suroog am nañ ci jas ba am nañ ca fanaa am nañ ca baqaa kon fu ñu toog ah kon il faut nga xam fan la ñu war a toog kon buñ toogee foofu waxtaanee ñeent ñi luy naasoot mooy booy boole ñeent yi seen dawru ñaar saani mooy naasoot kon kay bu ñu waxtaanee ñeent yi ba tey waxtaan nañ beneen bi du dégg kon su ko defee loolu tamit dafa nekk loo xam ne dafa jar a bàyyi xel te ci li ñuy waxtaan gannaaw boo defee suróog am jas bu am taraqi am lépp li nga war a am ci li ngay waxtaan li ngay waxtaan ci maarifa te moom mooy jëmmi maarifa fa inna man lam yaarifu la lam yaariful xayri ko xamul yaa ngi dégg ko xamul xayru xamoo yàlla yaa ngi dégg ko xam yàlla faaw nga xam xayru parce que xam xayru mooy xam yàlla kon bu ñu waxtaanee maarifa moom la ñuy waxtaanee dégg nga bu ñu waxtaanee ñee moom la ñuy waxtaanee ndax ñee dañuy dajee nekk di benn tasabu ila xawdil kawsara dégg nga mbalka ku ne xam na ne kawsara ñeenti dex yee ñoo dajee sotteeku fa muy benn dex muy baxrul muhit te baxrul muhit boobu bàyyi moo ci njëkk a oote alima alal baxril muhit wax ne képp koo xam ne la nga doon wër ci man pertoo ko war na nga ñëw fii moo tax képp ku pertut dana ñëw fii ci baxrul muhit kon nag su ko defee mu nekk loo xam ne jaam bi daf ko war a bàyyi xel musaakara boobu ñu def tamit ci daayiratu ilmi lay nekk ci xam-xam lay nekk parce que du fàttaliku boo xam dafay jur fànnaaw ndax seen soobu mën na ca seen jas bu mën na ca kon su ko defee kon il faut que taalibe yi du ki nekk moo war a jël waxu seex firi te loolu maa ngi koy dénk sama bopp di ko dénk ñu bëri parce que borom day effacé wu te doo lisaanam doo làmmañam dégg nga dee làmmañam comme dooy làmmañam nag kuy effacé wu da nga war a xàmmee fu muy effacé woo ak foo xam ne effacé wut fa fu muy nëbbatoo ak foo xam ne nëbbatoo fa su ko defee su loolu amul ngay nekk jaamu yàlla boo xam ne da ngay am problème bu bëri kon xadaratu àq ñeent yooyu ñoom ñooy def tanasuru muy xadaratu naasoot dégg nga kon Cheikh leeral na ci wax bi ne juróom yëpp xadaratu àq la waaye ci suñ jotaayu tey bi ci suñ guddi Laylatul Qadr bi ñu nekk fii ñu nekk nañu waxtaanee ñeent ya te ku am fattu ci yàlla da nga xam ne waxtaanee ñeent yooyu mooy waxtaanee xadara bi nga xam ne mooy xadaratu xaqiya bi nga xam ne mooy xaatimul xadara dégg nga moo tëj xadara ji su fekkee ne jaamu yàlla bi xam na hada maqam nasil lawlaahu majtama laa mataaru fi qalbin
dégg nga bii saala aw kama xaala maqaama la moo xam ne bu taxutoon na moom xadara yi luy dajee dégg nga kon xadara boobu mooy tëj xadaraat yi moom seen tanasulu tamit foofu la nekk buñ ko laafee ci xadara jamu jam bi nga xamee ne amul tur dafay nekk juróomi suuf loolu laa nekkaat beneen code bu bàyyi jàngale amul tur ba pare day nekkaat juróomi tur kon su ko defee loolu mooy dundam ishaara ramzu mooy dundam lépp dana leer ci kaw mu dem su demee rek mu leer waaye ci fan lay leeree ak ci kan lay leeree kon su ko defee ci beneen jotaay ñu ngi ndokkeel jaamu yàlla yëpp di nuyu ñëpp di ziyaara ñëpp di ndokkeel ñëpp su ko defee liñ ci war a leeralal yaatalaat ko mi ngi ci ñëw ci beneen jotaay wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu